alhamdulilah ñu ngi santaat yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu sant sahibul fayda Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di fàttaliwaat rek jaami yàlla yi rawatina soppey Mawlana Cheikh Ibrahim yi taalibeem yi xew-xew bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy amal te di ko defal suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu ngi dellu rek di ko fàttali taalibe yi di leen ci woo ñoom ñëpp te xam ne bés bi seen bés la ndax Baye Niass radiyallahu anhu Baye Niass àddina bi yëpp la moo xam ne wax dëgg yàlla suñ ko amalee bés képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim war nga cee ñëw te xam ne yaa ngi askanoo ci moom te moom nga yaakaar itam ñu ngi dellu di feddaliwaat suñuy ñaan di ñaan yàlla daal yal na yàlla rafetal lépp ci barke Baye radiyallahu anhu ci barke borom bés bi nga xam ne moom moo tax ñu bokk daje yal na yàlla may ñu ci najaax itam ak lépp loo xamante ne mébét nañ ko ci daal yal na ko yàlla def ci barke Baye radiyallahu anhu ñu ngi ciy soñu taalibe yëpp na ci ñëpp góorgóorlu na ci ñëpp teew itam nga xam ne njëriñ rek lañ ciy jëlee yal nañu ko yàlla boole defal ci barke Baye radiyallahu anhu